Cheikh Bara dama bëgg tey ñu démarrer li nga xam ni mooy mbir mi ci li nga xam ne xew na sànq muy avocat Ousmane Sonko yi. noo jàngatee boobu ba ndëgëri bi ñoom ba ñoom maître El Hadji Diouf waxee temps bi ñu toog waxuñu ba tey. noo ko jàngatee waaw nga may ma rek benn 30 secondes boo xam ne dama koy def pour defal ko république bi yëpp ak sénégalais yëpp. république bi mooy mbindum carte d'identité électorale yi maanaam pour nga bokk ci liste électorale bi ñu mën a wote tey la tàmbali ci le 6 avril war a jeex le 6 mai. kon ku ne xam ne gàtt na parce que sénégalais yi war a bindu dafa bari. léegi nag loolu ñan la concerné mooy képp koo xam ne da ngaa amul carte d'identité wala nga am carte d'identité ñu bind ci non votant. maanaam ñi nga xam ne dañ leen a bindal non votant nag ni ma ko bëgg a waxee mooy yow di sénégalais nga waaye amoo kàddu ci dëkk bi. maanaam bu ñu naan Sonko ak Macky Sall dañuy xëccoo réew mi wala Macky Sall ak Idriss Seck ñuy xëccoo réew mi yow amoo ci kàddu kenn laaju la. léegi nag pour ñu laaj la nga mën a bokk ne man de bëgg naa Sonko jiite wala bëgg naa Macky Sall jiite wala bëgg naa diw jiite. pour ñu laaj la loolu la ñuy bind nii tey ñi ñuy laaj nga xam ne da ngay dem ñu laaj la sa avis. dëkk ci réew nag te kenn laaju la fa sa avis yaakaar naa dara jaru ko. léegi nag tamit am na loo xamante ne da ngay gis koo xam ne dañuy woo Sonko mu teel a yow di sànni xeer di xeex di gaañante wala ñu arrêté ko ci police wala muy def ay TikTok di xuloo wala muy commentaire sax di xuloo loolu lépp nag li ko gën te gën koo yomb ci lañ nekk nii mooy bindu ñu dindi ci sa carte d'identité non votant bindal la ne la yow de bureau nangam ngay wotee nga xam ne bu élection jotee da ngay mën a waaxu wote te loola bu ñu ko ci defee ba ilaa yow mi diini dootu dañ fii yaa ngi ko cay bàyyi loolu nag yaakaar naa ni moo gën a yomb lépp te it weer wi dong la nag amul naan ma xaar bam léegi ma xaar bam laa maanaam su la 6 bi jàllee te binduwoo bu la yàlla juróon yonent bi di sa yaay yàlla di sa baay mënoo bokk ca wote yi bu wotee jotee taxaw di xool ngay def bu la Macky Sall juróon Marème Faye Sall di sa yaay Macky Sall di sa najaay bu élection yi jotee te sa carte d'identité bi nga bàyyi ci non votant bi mënoo dugg ci bureau yi voté pour nga bokk ci sénégalais yiy wote il faut nga dem bindu ak koo mën a doon nag soo bindu wut bu bis baa mënoo wote am na ñu nga xam ne dañ naan ma xaar ak sénégalais day defe na lu ne mën na koo lijjanti il faut ngeen dem jóge ci kër yi dem bindu te weeru koor lañ tolloo temps am na te it jar na bàyyi sab liggéey parce que tamit da ngay bokk ci ñi mi ngi mel ne tey ñu ne woon réew mi dañuy laaj ñi am kaddu ñu ne la boole nañ la ci ñi am kaddu yaakaar naa nag bokk ci réew bu noppi am fa kaddu jar na teel a yeewu ni ñu koy defee nag mooy amul fay dara da ngay dem ci chef de quartier bi nga wut domicile dem ci mairie bi wut résidence daal di dem rang te yaakaar naa ne sax war a ko taxat nga dem rang daal di toog bu accès nga daal di bindu ñu jox la récépissé bu ñu la joxee date bi ngay jël si waat kayit bi boo ñëwee nga jël si ko su watee jotee nga dem wate ci lii nag yaakaar naa ni moom maa ngi ciy woo doomi Sénégal yëpp xeex bi lii moo gën a efficace voilà képp koo xam ne nag da ngaa bëgg kenn di ko xeexal wala ngay xuloo wala ngay lii te amoo carte d'identité su bis ba ñëwee yaa xar yeeg bay yee ci yam xanaa taxaw di reer rek nga ci mën waaye amoo ci dogal comme ni ci xar yeeg bay yi tarib dogal loolu nag maa ngi koy woowaat doomi Sénégal yëpp rawatina ndaw ñi ñu teel a jóg dem bindu ci waaw léegi nag avocat Sonko yi ñoom déjà ay avocat yu mag lañ yoo xam ne bariwu tàmmuñ wax boo xoolee mbirum Adji Sarr am na ba jeex benn yoon lañ ci mës a wax mooy bi ñuy yëgle ne dinañ wuy ji mooy déclaration bi ñu defoon communication boobu ñu defoon ne dinañ wuy ji depuis booba ak léegi mbirum Adji Sarr ak li wax ji di bari ak li ñoom El Hadji Diouf ak ñooñu li ñuy bari ay conférence de presse avocat Sonko yi moom mosuñoo bokk ci wax ci affaire Mame Mbaye Niang tamit defe naa ne Mame Mbaye Niang ci boppam def nay conférence El Hadji Diouf def na ko ak yu bari mais ba léegi kenn déggu leen ci suñu jekkee-jekkee tey nag ñu génn wax ne dañoo gis ne atte nañ Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bi ñu ko attee mu génn ci bureau bi wax ne man de kontaan naa ci li justice bi dogal ba mu yàgg mu jékki-jékki daal di supprimer la mu waxoon daal ne kontaanatuma comme bu ngeen ko bëggee xam mooy li Yaya Jammeh defoon rek justice dafa dogal Yaya Jammeh ne kontaan naa ci justice li mu dogal ñu toog ay heure mu ne kontaanatuma ci Macky Sall jël CEDEAO fekk ko ca palais ba bombardé bëgg koo bombardé ne ko génnal dem ndax yaa waxoon waaw ba mu yàgg nga bëgg ne déedéet loolu nag la Mame Mbaye Niang def mooy justice dafa dogal mu ne kontaan na ci li justice dogal parce que li ñu ko dogalal baax na ci moom parce que teg daan nañ Sonko ñaari weer ba noppi teg nañ ko ndàmpaay loo xam ne mosuñu koo teg ab sénégalais muy 200 millions loolu nag bi ñu ko tegee Sonko Mame Mbaye ne kontaan na bi mu demee ba këram mu xalaat ne daan bi de malgré que nag daanal nañ Sonko waaye nag li ma bëggoon mooy ñu aayeel ma Sonko mu bokk ci élection yi
loolu nag code électoral la koy réglé mais code pénal du ko réglé. léegi nag xam naa ne xaw ma fu ñu waxtaanee wala lu ñu kompaloo ñu ne nañ gaaw dem jël ordonnance bi dem def suñ appel bu ñu defee appel pour ñu mën a fexe ba tegaat yeneen daan woowaat Sonko attewaat ko pour mën koo jéem a daan loo xam ne day tax du bokk ci élection yi. loolu nag bu ko avocat Sonko yi génnee di ko wax rek mooy sérieux na parce que ñoom kenn xamu leen ci wax. ñoom ñëpp nag muy Maître Bamba ñoom Maître Clédor ñoom Maître Tall ñoom ñëpp lu concerné dossier Sonko mosuñu ci def benn discours moo tax bu tey bii ñu def. mu mat a bàyyi xel. léegi nag li ci am solo mooy sénégalais yi Sonko dafa yàgg a wax ne Mame Mbaye Niang toppeewu ma diffamation. dafa maa topp pour bëgg maa dugal justice ñu éliminer sama candidature. waaw Mame Mbaye Niang ne Sonko mii de li mu leen di wax du dëgg. man diffamation rek laa koy toppee dafa maa diffamé ma koy topp. tey nag maanaam nëbbatuñ ne du mbirum diffamation mais mbirum éliminer ab candidat la. éliminer ab candidat la Mame Mbaye nëbbatu ko laqatu ko léegi nag loolu nag damay xool ba xam ne sénégalais yi Mame Mbaye Niang mën naa dëkk ci réew mi. di fi dox ay droit ma ki àqam bëgg a taxaw ci maay ministre maa farak Macky Sall Ousmane Sonko yow dinaa seppi sa loxo ci élection yi ba doo ci bokk. bëgg koo làq ci lu mat nangami millions yi sénégalais jël benn waay gëm ko wékk ci seen yaakaar benn juge boo xamante ne yow da ngaa toog sa juge sa chaise nga toog rek bëgg a jël loo xam ne nii ay millions yi Sénégal ne yow di ay boroomi kër daqoo leen a jàng ëppoo leenum xel di ko def nga ñëw jël sa signature yi daa ne koy def yàqal leen ko loolu nag yaakaar naa ne sénégalais yi ci seen bopp la avocat yi di waxal ñu xëppi seen bët xool te fexe ba Ousmane Sonko ak lu mën a xew ak prix bu ñu ko mën a jënde bu élection yi jotee bu Macky Sall yi dugg di voté na fekk bulletin Ousmane Sonko ci bureau bi voilà man loolu laay soññee d'accord loolu nag comme dugg nañ ci affaire yoon tamit dama doon wax fan yee ci affaire lam bi dama ne woon lam bu nekk 3 millions la ñu coûté loolu moo am parce que marché bi mi ngi nekk 3 milliards à 5 milliards ñu war cee am 2000 bracelets ñu joxe 3 milliards ñu jox ñu 1000 bracelets yaakaar naa 3 milliards boo ko divisé par 1000 bracelet bu nekk 3 millions la ñuy dikk waaw dégg nga bracelet bu ne 3 millions la ñuy coûté defe naa nag bracelet buy jar 5 millions nag ba noppi nga naan waa ji yaa ngi chargé nga yaa ngi arrière rek yaa ngi avance defe naa ne loolu am na erreur te itam ki gagné marché bi tamit mat naa wax mooy Aïssata Tall Sall doomam bu jigéen jëkkëram moo gagné marché bracelet yi doomam bu jigéen jëkkëram moo gagné marché bracelet yi waaw d'accord jërëjëf Cheikh Bara Idrissa Seck de dàqoon na Yankhoba waaye dafa mel ni Yankhoba daal lànk na dàq nga dem na tuub jéggulu daal di koy wax ne ko moom postam bi nga xamante ni bii sax mooy poste kii bi léegi Idi na seet comme fa teg ndaxte moom daal doom la te idée bàyyi noo jàngatee koy kii boobu mooy famille comique boobu waaw man li ma gis mooy Yankhoba moom bu fekkente ne mën na politique dafay tànn soit Idrissa Seck lay tànn ci soit Macky Sall voilà donte Macky Sall moo yor lu teew li waaw mais Idi moo yor avenir waaw parce que Idrissa moom ni ma ko gisee élection yi ñu jëm waaw su ci gañewul réew mi te dana jafe mu gañe ko ci yaakaar naa avenir politique am moom jeex na te Yankhoba moo gën a ancé ci réew mi ci parti bi te it ponkal yu bari mooy ñoom Déthié ak ñoom Abdourahmane Diouf ak ñoom Thierno Bocoum dem nañ bàyyi ko fa donc kon bu Idrissa àndoo rek mooy toog léegi nag moom Yankhoba Diattara bu nekkee tête de filu parti réew mi jàpp naa ne dana xeeb sax ministre des sports ci réew mi dana jéem a yóotu ji leneen lu dul ministre des sports yaakaar naa ne nag ndombal tànkul ministre boo xam ne fukki weer a ci des te day wadd yaakaar naa ne jënde ko nag avenir politique boo xam ne mën na laa indi leneen ëllëg yaakaar naa ne bu doon mën a mën Idrissa laay tànn te APR fii na daa naqari ndax parti la boo xam ne fii fukki weer li ci des liñ lay fay maanaam li nga ci war a fay nervi yi pour nga am sécurité mën a circuler rek maanaam boo ko defee salaire jeex ndax ñoom ñëpp kenn ku ne da ngay wuti nervi yi doo ko mën a circuler ku ne da ngay wut moo tax APR neexatul ku sa ndey liggéey da ngay gaaw bàyyi da ngay gaaw daw jërëjëf Cheikh Bara macha allah li ñu waroon a njëkkee sax nga xamante ne bii moom lañ pousse tuuti mu jëm ci wàllu 4 avril Sénégal feete waat na indépendance am wane nañ armement yoo xamante ne bii macha allah Sénégal daal dafa mel ni sécurité kaaraange gu mat sëkk dégg nga maam am na fi noo jàngatee li nga xamante ne bii mooy 4 avril beeg défilé waaw xam nga loolu bunt la bu xaw a yaatu ndax day ëmbaale discours ba ëmbaale discours yi ci topp waaw ëmbaale 3e mandat bi ëmbaale yu bëree bëri waaw waaye li ma ciy jëkk a wax rek mooy défilé bi moom war naa mën a xumb ndax ci at mii bu fekkee nee nañ suñ 45 milliards dem nañu ne ci biir armée bi la dem yaakaar naa doon nañ xaar défilé bu gën a xumb bii ndax 45 milliards nag du yëfi gone
waaw xool naa ko xool nag séenu ma ko fenn damaa xamul nag fu mu tàbbi waaw da ngaa fàtte ne 45 milliards yoo xam ne dañoo réer ñu ne ay armée lañ ko ñu ne ci eaux et forêt la duggoon ak diggante armée bi ba tey gisuñ ko di ay ngànnaay la jaroon te néewuñu man gisuma ko fenn de wax dëgg yàlla waaye li am solo mooy discours bi moom moo ci ëpp solo ndax moo ci gën a politique waaw ak lu mën a am rek ñu ngi félicité armée bi parce que ñoom man nekkoon naa ci caserne dëkk naa fa lu xaw a yàgg xam naa fi ñu teg ñoom feet gi suñ tabaski la comme tabaski ci ñoom noonu la mel ci ñoom ay weer lañ koy waaj maa ngi leen ci félicité di leen ñaanal yàlla mu defal leen jàmm yokk grade yi te may Sénégal jàmm ki gën a gradé ci armée bi ba ci ki ci gën a néew ab grade yàlla na yàlla may la jàmm may ko sa njaboot defal leen wér te ñu teewewaat ko ay déwén nag te déwén gi ñu koy teewee dàq gii ci barki alxuraan li am solo tamit mooy discours Macky Sall discours bi nag mën ngaa wax ne ki wax te waxut la ki wax te waxut ndax nit moom bu fekkee day wax te li mu bëgg a wax waxu ko li mu war a wax waxu ko mën ngaa wax ne ku yaakaar ne wax ne waxut ndax ñaaral la doon déglu ñi la bëgg dañ la doon déglu ñi la bañ di la déglu ñi la bëgg doon la déglu liñ bëgg a dégg dégguñ ko ñi la bañ doon la dégloo liñ bëgg a dégg dégguñ ko kon nag yaakaar naa ne kooku fii ne boo doon wax da nga naan lu mu wax wala boo nee bopp bi lii mooy wax bopp bi lii mooy génn bi doo ko ci mën a génnee parce que moom wax na ba yeggal li ci gën a fës te nit ñi waxtaane waat ko ci ginnaaw bi mooy dialogue bi nag yaakaar naa ne man xawuma koo gëm xaw man dalut sama xel daal donte danañ ci jàngat parce que koo xam ne da ngeen a bokk réew mi li nga moom bàyyeewu la ko li ngeen bokk bàyyeewu la ko ne la ñëwal ñu bokk li ma moom te bokkoo ci du ma ko gëm li nga moom mooy seesu parti at Déthié Fall waa ku jégee ko moom bàyyeewu leen ko ndax taxaw na fi bëccëg aaye leen ne loolu li ngeen fa dugg kon kooku liñ moom bàyyeewu leen ko liñ bokk mooy équipe nationale Sénégal ñoo ko bokk te waruñ koo séddoo bari ki dem ba gis ngeen fii match Sénégal am ñu ne ku bokkut benn boo ko yaakaar du dugg ci terrain ba stade ba yaakaar naa nag ku la mën a ku mënta bokk ak yow match football bu ngeen bokk su ne laa nguur gii ma yor tama moom ko te sa yoon néewu ci kaañ bokk sa xel war naa teey waaye nag comme que ab woote la ay PS mën na cee nekk su fekkee lu mu dëggu la dialogue fii ne nii opposition bi soxla nañoo wax ak Macky war nañoo wax ak moom ci article L23 ak L29 ak L30 bi nekk ci code électoral bi waxtaan ci Antoine ndax moom bi mu joxee bakkana Macky Sall ba noppi dana mën a ñëwaat di joxe résultat yi normal ci élection kooku war nañ koo xool ak lu mel ne mbirum Khalifa Sall ak Karim Wade war nañ cee wax ak lu mel ne parrainage bi bu fekkente ne dëggu na ci même Sonko bu demut na yebal Balla Moussa Fofana wala ku mel ne El Malick wala keneen Khalifa Sall yebal Barth wala mu yebal keneen ñoom Aïda Mbodj ku nekk yebal nit wala ñoom ñu demal seen bopp ñu bokk toog waxtaan ak moom te wax ko seeni condition su boobaa bu ëllëgee bu ne bi bu réew mi yàqoo bu ne bi ma leen di woo ngeen defar ko ñëwu leen loolu dana doy aw lay waaw loolu daal laa ci gis waaw xam naa ne nag ginnaaw kii bi ginnaaw discours waaw ginnaaw discours bi moom am naa ci gis naa ci ay ñu bëree bëri ñu génn ku mel ne ay ministre Ablaye Sow mi ngi woon Walfu mais ki ma ci gën a marqué daal mooy Mounirou Sy waaw Mounirou Sy moom yàlla daa dogal dama koy topp ma seetaan ko ci Pam Ngagne Ndiaye ca ana yële muy wax ci 3e mandat ma seetaanaat ko keroog ci keroog bi ñu defee 4 avril ba noppi muy wax 3e mandat waaye dama koo bëgg ne ko Mounirou ku fi sa bàyyi romb romb tur yëpp tudde la al Mounir dégg nga buñ la fekkee ngay lëndëmal mottali woo sa yéeney bàyyi al Mounirou nag mooy aji leeral ji waaw Mounirou mooy kiy leeral mu ñëw di lëndëmal waaw ku sa bàyyi romb tur yëpp tudde la Mounirou yow leeralkat soo demee bañ fekk la ngay lëndëmal mottali woo sa yéeney bàyyi waaw moo tax Mounirou moom xam naa loolu laa koy bàyyee léegi waa kii nu mu tuddati Cheikh Yérim Seck gis naa ko moom itam ci kii bi la bokk ndax xas na Cheikh Yérim génn na waaw nee na waa Yewwi dañoo waroon a wuy ci Macky Sall ndax ak feet la ma ne ko feet de mooy nga dem ànd ak nit feetoog moom fatawoog moom waaye nag aw foto foo ko fekk maanaam ñaar ñu juboo koy def waaw ñaar ñu juboo ñooy àndu foto fii ne foto woo gis ñaar ñu ko fotow dañoo juboo ba tax ñu fotow waaye fii ne ñaar ñu dëngoo nga bëgg leen a boole ci foto fa la fit na tàmbalee su ko weddee moom na xool ba xam fii ne ku ko bëggoon a booleeg ësu joon aw foto dana yombam du yomb te dañoo juboo dañoo meroo dañoo jubóowut dong li tax nag moo asu joon fii ne boole leenu foto du yomb looloo tax boolee ma keeg Sonko ci foto du yomb ndax dañoo jubóowut looloo tax ma naan jërul ngeen ni kii mënoon ngeen a dem ak yooyu yëpp jëru ko dañoo jubóowut te ñaar ñu jubóowut duñ fotowu waaw léegi moom nee na comprendre na nag comprendre route Khalifa Sall parce que homme d'état la demut comprendre route
Déthié Fall parce que dafa xam état. demut comprendre rut Aïda Mbodj comprendre rut Mimi Touré. mais moom nee na comprendre na Sonko ndax Sonko xamut état. parce que moom toj ak saaga la xam. ma ne ko waaw. waaye nag loolu dafa am lu ci am solo mooy. ñoom ñii mu fi wax ñëpp ku ci nekk ministre nga nekkoon baab député. ministre yi moom li ñuy bari bari heure bu leen neex di wax. kenn ayewu leen ko. waaye Ousmane Sonko li tax ñu dàqe ko ca. fa mu doon liggéey rajo ko impôt domaine. laa ko bëgg a laaj ba xam lu mu doon. lu dul nekk ci état nekk ci xolu état ba état ne la. yow de toll nga ci man foo xam ne boo waxee ma yàqu. soo waxee daaneel ma te say wax wóorut ci man ndax xam goo ma xam. Sonko wax mu ne kon ndegam nag fi nga ma toll. mënoo koo booleeg di wax kon dama lay dàq. jàpp naa ne nag koo xam ne li nga xam ci état boo waxee daane état ba. su nit toogee naan yow xamoo état maa ngi laaj ba xam ki ko wax moom ndax xam na état. wala boo xam état mooy lan la ñu war a laaj Yirim. ndax koo xam ne 15 ans xëy nga ko impôt domaine. jóge fa def 5 ans ci député. nekk ko assemblée nationale di ko xëyal état bi. nga xam ne boo weer dee état lay fay. ñu jóge fa nga dem nekk ca mairie ba. Sonko bu fekkonte ne 50 ans la am. mën ngaa wax ne 25 ans yëpp état la ko xëyal. yeneen 25 ans yi état ko yoroon di ko jàngal kooku bu xamul état ku ko xam. sàkkaa nag Yirim mi nga xam ne moom. Yirim moom ak Sonko magee na ko ñeenti at defe naa. Yirim bam juddoo. ci ndeyam ak baayam ba bis bii noyyi gii mu mujj noyyi tey musta xëyal état benn bëccëg maanaam amut benn bés bu Yirim masa tàllal loxoom ñu ne ko tey état lay fay ndax yaa ko liggéeyaloon amut dégg nga liggéeyalul état waaw léegi moom mi nga xam ne musta xëyal état fekk ku liggéeyal état 25 ans nga ne ko yow xamoo état léegi luy xam état dégg nga moo tax Yirim moom Yirim moo war a am respect ci Sonko Yirim moo war a am respect ci Sonko parce que toujours daf koy minimiser naan ko toj ak saaga nga xam dégg nga mais damaa yaakaar ne Yirim parcours am ak parcours Sonko bu ñu ko tegee maanaam Yirim parcours Sonko moo mayul parcours Yirim mu koy critiquer maanaam ab giléem ni mu gën a rëyee dayu bay noonu la parcours Sonko gën a riise parcours Yirim billaahi wal kitaabi ndax Sonko lu mu néew nekk na chef de parti lu mu néew dem na élection législative dem élection mairie dem élection présidentielle bi Covid bi ñëwee Macky Sall woo ko ne ko ñëwal toog ci Sénégal yi gën a néew yi war a woon a génnee ne Sénégal ci jafe-jafe yooyu Sonko loon woo ne ko kaay wax booba fu Yirim ne woon mi ngi ci réew mi di waaxu kenn soxlawu ko kenn laaju ko xalaat yow léegi parcours Sonko dégg nga parcours dayu bay nag xam nga ko parcours Yirim day wax dëgg yàlla xawma ci lu weesu saa bu amee costume bu bees def émission bu bees sos yu bees te Yirim Seck mooy nit koo xam ne maanaam kaay wax la benn affaire émission boo gis maanaam wax ju mu wax am na waxam ju muy weddi barke alxuraan lu la Yirim wax ma am na bis bu mu waxoon lu ko contraire waaw loolu jaaxal na mais man Sonko moom wax bëgg naa Yirim mu gën a am respect ci Sonko quoi parce que parcours bi moo ko mayut dégg nga léegi nag dama ko bëgg a wax ne ko lu mu xel nàccet xel a koy naan doongu nag ëpp nit ñim xel te Sonko tamit maa xamal Yirim ne ko moom daa classé boppam parce que yàllaa classé Sonko musumaa gis ku ko man mat ko di ko def maanaam ku ko man ku ko mën a contre mat koo contre ba noppi di ko contre musuma koo gis ay laxaraane nit rek a koy contre maanaam ñi koy contre di ci dëgër këng foo leen fekk laxaraan ak nit lañ duñ ko mat baa duñ ko man maanaam duñ ko mat ak matuñoo contre nit wala mënuñoo contre nit waaye mat ko man ko contre ko musuma koo gis ma wax la benn waykat yëpp ku ci gën a nil maam góor ku ci gën a bañ Sonko maam góor waaw avocat Sénégal yëpp ku ci gën a niil kan moo ci gën a xaw bu ko kan avocat Sénégal yëpp ku ci gën a ñàkk xam-xam gën cee soof gën cee niil mooy kan El Hadj Diouf moo ci gën a bañ Sonko dégg nga ñii politique ki ci gën a niil gën cee ñàkk bay rek gën cee soof xam nga comme doona Moustapha Diakhaté waaw dama koy argumenté am naa ñaar fukki junni sama poche Moustapha Diakhaté mouvement bii moom ak APR ba muy am mouvement APR amagut Moustapha Diakhaté ku ma wax couleur mouvement ba nit ku ci bokk ma jox la ñaar fukki junni couleur mouvement Moustapha Diakhaté wala ku ci bokk maanaam parti mouvement bi ba mu taxawee ba léegi benn carte membre lañ jaayagul mooy bi Moustapha yor xam nga kooku moom moo gën a impopulaire musta bokk ci élection musta coalition ak nit musta faral kenn moom boppam la àndal def coalition moo tax moo gën a impopulaire ci ñuy politique élection du ñëw bañ ne moom ma ngi cay far wala ma ngi cay bokk moo ci gën a bañ Sonko d'accord ñiy bind journal ku ci gën a ñàkk crédibilité Madiambal waaw
ma jambal de billaay wallaay bu ne la woon mi ngi taw booy gën doo yor parasol faaw nga yër ba noppi ma jambal lu mu wax kenn du ko gëm. amul crédibilité faaw nga déggaat ko faneen doo koo gëm amul crédibilité. d'accord léegi. moo ko gën a bañ. waaw ñii bindi livre Yérim ko ci gën a bañ moo ci gën a ñàkk crédibilité. Yérim waaw. ah bon. Yérim ci gën a ñàkk crédibilité. ñii bindi livre lu tax nga wax loolu. xam nga lu tax. gis naa ko ci télé bi nee na. waaw. livre bi ñu gën a lire ci Sénégal maa ko bind. waaw muy livre am boobu. waaw nee na livre bi ñu gën a jënd tamit maa ko bind. waaye daa waroon a wax ne livre bi gën a gàtt aw fan ci histoire humanité. maa ko def. mooy livre boo xam ne da nga koo bind matul 15 jours. maanaam da ngaa bind livre bi def 15 jours jamono weddi ko ba yow mënatoo cee wax. waaw livre bi. jamono ko weddi. lu ko jamono weddi. da koo wax. waaw Moustapha Diop defub sorti. waaw mu ne boobu dootuma ca waxati du dëgg. waaw ñu ne ko Qatar ak Géejawaay mu ne boobu dootuma ca waxati du dëgg. waaw capitaine Touré ñëw mu ne dootuma ca waxati du dëgg. waaw maanaam affaire ñoom Fulbert Samb ñëw maanaam livre bi yëpp. waaw maanaam bu ci luñ ci ubbi livre fooy woo ubbi na ko Yérim biiru dëgg mu ne dootuma ci wax. man ci Yérim laa njëkk a gisee. waaw intellectuel xam nga intellectuel dañ daan wax àdduna da ngay wax di wàcc. waaw bind denc. waaw Yérim laa njëkk a gis intellectuel day wax. lu mu dul bind. mais intellectuel bu bind lu mu dul wax. waaw ci Yérim la njëkk a amee. waaw bu bind lu mu dul wax lu mu dul wax. ci Yérim la njëkk a amee. waaw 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 waaw. waaw intellectuel lu mu bind. waaw lu mu wax du lu mu wax bind ko. waaye intellectuel lu mu bind war na koo mën a wax. Yérim nag moo bind ba noppi ne dootuma ko wax. xaaju livre bi boo ko laajee mu ne loolu dootuma ci waxati. waaw waaw wax nga dëgg. waaw kon nag jamono weddi na ko. waaw waaw. waaw moo tax laxaraana yi nit a koy toppandoo ñoo koy topp bi ci des mooy gis naa ko mu wax lu garaaw nga may ma loolu. muy la mooy nee na 80 nee na Sonko. waaw atte bi dafa teey xelam. su appel amee wala daal suñ ko waree leeralaat. nañ ko leeral ndaw si ne ko bu ci fitna amee mu ne ko 90% Sénégal bu fekkee dañuy dee. jar nañu attewaat ko. waaw wax na loolu. waaw xam naa nag Yérim moom mi ngi mel ne ku am xar. xar mi xiif nga jaay ngooñ mi jënd nga jaay xar mi jëndum ngooñ. waaw man boo reyee nit ñi pour taxawal droit kan la fiy nekkal kon. kenn yaakaar naa loolu moom liiwul. l'islam sax sàngara sim lay tere nee na la boo doon waaj a dee jël ko naan. waaw tegg na loi bi waxuma laa yow na ngay jëlub loi pour rey nit ñi. mais dama ko koy nangul xëy na nee na ab juriste la. waaw dafa jàng droit. mais xamul ne leeral googu muy wax sax day jafe. parce que bu fekkee Mame Mbaye Niang. waaw mënta appel. ci 2 mois yi muy wax dafa tuuti. Mame Mbaye Niang li mu mën a appel mooy xaalis bi. procureur mënta appel ci diffamation procureur li mu mën a appel mooy injure publique. te procureur moo la gën a xam ne gatsa googu muy topp naan aw saaga la. juge bi nee na ko lii du saaga mu bëgg a demaat appel ne pour saaga la. ba addunay tukki moom xam nga ne gatsa du saaga. waaw mënu ci dara maanaam appel bii moom Yérim xamul ne lii kenn mënu cee topp Sonko. mais du problème dafa bëgg yoon. waaw jàng ko looloo tax mu bëgg yoon ba ne non il faut ñu leeral. waaye maa ngi ñaan Yérim. waaw Sonko dafa bari militant wërta laqatu ci ay militant ba kenn dootu ko mën a àtte loolu dëgg la. waaw waaye maa ngi ñaan fii bu fi kenn am baay bu siiw. waaw violé doomi jàmbur. sa baay bu siiw tax kenn du la àtte na jël doomam jébbal justice. doomam mu njëkk a def Sonko fuuf. te mag mu denc ci biir këram kenn àtteegu ko. waaw waaye yow àtteeguñ sa doom. nga bëgg yoon ba naan nañ rey sénégalais yi. bu lay yoon àgg na la foofu bu dee noonu nga bëggee justice. joxeel sa doom. moom jàpp nañ ko fii ne da doon yàqu affaire biir. waaw ah àtteeguñ ko ci te loolu léegi mu ëpp at moo njëkk bu Mame Mbaye ak Sonko. na dem jébbal boppam justice. waaye waroo siiw rek nekk xaritu Marème nekk xaritu Amadou Ba boo defee aw njombe kenn du la atte comme ni nga koy bañale Sonko. bañ la jàppee ci affaire viol jugé la tëj la. da nga say relation moo la génne ci kaso bi nga bàyyee fa ñeneen ñi. waaw bu fekkee justice egg na la foofu. yaa ngi ak ñett yu ne weng lijjanti ko ba noppi doo ko lijjanti bu Sonko sa waay. d'accord waaw. Cheikh Bara macha allah li ñu dese defe naa ni 7 minutes moo ñu dese waaw ci 6 minutes. Cheikh Bara ñu ñëw nag ci li nga xam ne mooy problème mu 3e candidature. waaw sa waay. 3e candidature bi nag waroon na ma am temps bu bari ba leeral ci. 6 minutes ci des na. bi ci njëkk mooy. dañoo waroon a may waa APR. ñu may ñu saaga leen. ñu xas leen saaga leen. saaga leen waaw ñu may nu ko nag wax dëgg yàlla ndax ngoro koy mayee. lu tax. parce que 2015. waaw ba 2022 soxna bu li ma la wax dëgg la billaay bu dee ay gor lañ dañoo war a may nit ñi ñu saaga leen xas leen. wala ñoom ñu xas seen bopp saaga seen bopp. xam nga lu tax. waaw 2015 ba 2022. waaw ku leen mës a tudd 3e mandat tudd Macky Sall teg ci 3e mandat dañ lay saaga xas la duñ deeba ak yow. bu dee kuñ jox poste la dañ lay dàq. parce que dañ ne woon 3e mandat ñaaw na ñaaw goo xam ne malhonnête goo xam ne. ku leen koy wax dañ naan la saytaane nga. faux débat la
du ngeen dara bu ngeen waxee ngeen nekk fi di jaxase nit ñi da ngeen di bëgg a waxee politiciens di jaxase askan wi ñun troisième mandat da ngeen ñu cee mas a xalaat Macky Sall mi du ngeen ko ci dégg di xas nit ñi di leen saaga parce que dañ leen doon tudd di tudd troisième mandat waaye léegi bu ñu demee ba bokk ak ni ba fekk suñu ci lañ doon wax ñun waaye léegi dañoo war a may nu fayu saaga ya nag ñoo ñu doon saaga ni naan bu leen ñu ku tudd troisième mandat tudd nu saaga la Macky Sall sax xaw na noo saaga ndax nee na ay nit ñu ñaawum xel yor ay wax yoo xam ne kenn xamut fu ñu ko jëlee ñëw fii di ko wax si xam nga loolu daanaka loolu du débat saaga la waaw léegi bu ñu wax ci tournée kay na ba di yàlla lan ñu doon wax kay nan ko wax seen bopp ba noppi ñu doog a débat bi ci des mooy troisième mandat dafa am lu am solo mooy nee nañ contexte bi Macky Sall doon waxee contexte boobu bu soppi koo war naa koo mën a soppi may ñaan bu fekkee troisième mandat mën naa nekk maa ngi ñaan France na ñëwaat coloniser waat Sénégal waaw ndax bam ñuy may indépendance contexte bi li fi sensé bari na lool am nañ pétrole am nañ gaz waaw te comme contexte bi bu sensé sañ ngaa soppi la nga waxoon mën naa ñëw coloniser waat réew mi waaw ndax contexte bi soppiku na te bu fekkonte ne France daa ñëwaat daan ne musuma leen a may indépendance liñ man mooy génneew këyit génnee ay vidéo ne ko yéen a fi waxoon li këyit waa ngi nii ñun am nañ loolu ci troisième mandat ba noppi ñu ne loolu du dara te yaakaar naa nag bu fekkente ne France ñëwoon na ne day jëlaat indépendance su Sénégal argument yi ñu am ci troisième mandat mënta nekk maanaam liñ ci am ci article dem wate ji te kenn déewagul ñu ko wate woon waaw yor ay vidéo yu Macky Sall yor article niil na pop xam nga daf ne mandat 5 ans renouvelable une fois loolu moom yaakaar naa bu fekkoonte ne loolu rek lañ doon wax du jar nul ne peut faire plus de 2 mandats nul ne peut faire googu Macky Sall la ko moom mooy borom moom mooy borom loolu la moom ci mbir moo tax ñu ne ko plus de 2 mandats doo ko fi defee li ñu ko amee amuñu ko ci ndax Sénégal am na indépendance maanaam garantie yi ñu yor ñun ci troisième mandat mënut a nekk amuñu garantie yooyu ci ndax Macky Sall maanaam ndax indépendance Sénégal am na ko wala amu amuñu garantie yooyu te bu ku defoon ñaari débat yooyu ñii bañ troisième mandat danañ génnee fukki argument ñii doog a génnee benn argument yi ñu am ci ne troisième mandat mënut a nekkit amuñu argument yooyu ci ndax wertu son rouge drapeau Sénégal la te bu fekkee ku la wax dara bu contesté ba sensé Mali mën naa ñëw jël si waat Sénégal ndax ay kayit dong nga ñu tàqoo ak vidéo ak waxi kilifa su fekkente ne contesté bu sensé kenn ku ne sa bàyyi jabar mën naa xëy ñëw ne la alma jabar ji contesté ba ma la ko mayoon ak bii bokkut waaw liñ bëgg a taxawal bu taxawee lii mabbu daa bari mën nañoo xaw ma danañ am troisième mandat am duñ ko am de waaye li ñuy daaneel doog a amub troisième mandat moo bari loolu benn la bu mat a bàyyi xel bi ci des mooy yàlla daf ne la in zakartum la azidannakum wala in kafartum inna asabi la sadidun su ngeen santee ma dolli leen damaa bëggoon nag mbooleem kuy ànd ak Macky Sall nga dem jël photo 2011 ak photo 2023 nga dendale leen nga xool ki nga doonoon 2011 ak ki nga daan fanaan lexu Seydou Gueye ak néeg ba nga nekkoon ak oto ba nga daan war lex yu noox ak mbase ya nga daan sol nga natt ko ci 2023 nga xool ba xam lu fi soppi waaye yaa ngi may fàttali costume Seydou Gueye xam naa ne bu ko Mansour Faye defee jël photo 2011 am ak photo 2023 baa Marème Faye baa Macky Sall baa Amadou Sall baa Pape Gorgui Ndong wala Mame Faye Niang wala Thérèse Diouf Faye wala Seydou Gueye dégg nga wala Omar Youm wala Cheikh Bakhoum maanaam koo fi jël ba ci Sahara Iyane Thiam ak ñëpp ku ci jël sa photo 2011 xool photo 2023 di nga xool ba xam diggante bi li nga fi mënutoon te man ko li nga fi sañutoon te sañ ko li nga fi amutoon te am ko da nga xam ne sant yàlla war na la moo ubbiku ci sa kanam waaye xëccoo loo moomut ñëwatut ci sa kanam te yàlla nag moo wax ne bu ma defee xéewal ba pare nga sant xéewal gi sax fi waaye bu ma defee xéewal nga ne gisoo xéewal gi ma yàq ko ba dootoo gis xéewal ñoom nag ñoo taxaw ci buntu ndax dañuy sant wala dañuy foqati loolu benn problème la bi ci des mooy waaw bi ci des mooy ñoom koo ci ne woon jël delluwaatal ba 2011 na nga meloon nga melaat ko fa nga daan fanaan nga fanaanaat fa danaan la loolu ak arrière la pourtant ñoom koo ci ne woon demal 2011 mu bañ mais ñoom pourtant ñoom arrière nañ réew mi ba 2011 ndax lañ doon wax 2011 la ñuy waxaat ña ko doon wax a koy waxaat fañ ko doon waxee lañ ko fa doon waxaatee lañ doon wuti conseil concerné lañ fay wuti waat kon ñoom dañ leen a dénk réew mi pour yi ñu avancé réew mi ñu avancé fàtte fa réew ma ñoom ñu avancé fàtte fa réew ma jërëjëf Cheikh Bara bii di ñëw nag dinaa la jàngatal Macky Sall nee na sur le plan moral nee na mënta nekk candidat waaye juridiquement ma ne ko nag rax réew mi léegi di nga ci ñëw benn baat la rek bu ma koy dénk waaw ngi ñëw gis nga moral bu fekkee bu ko yàq non xaaral ma ñëw rek yaa ngi yàq ab baat la waaw moral
est-ce que Sénégal loolu laa bëgg poser question est-ce que Sénégal pays boo xam ne juridiquement la wala pays moralement la est-ce que am fi dara juridique may la ko ak am fi dara moral may la ko ban la ci Sénégalais yi gën a accepté loolu bu bii di ñëw dinaa ko jàngat jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis temps bi jeex na tàkk ne bul fàttee abonné bul fàttee abonné